yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. dal leen ak jàmm nag mbokk yi ba tey yéen ñi safoo seen bi nag di Liberté TV dal leen ak jàmm nag ba tey nag bu fekkee yaa ngi doog yem ci ni vidéo nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi te xam ne nag seen bi dañ fi waxtaanee lépp luy actualité politique. dal leen ak jàmm nag ginnaaw ab xibaar bu ñu fi dabandi léegi nag ab benn femme la daal femme moom daal ginnaaw ba ñu condamné ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko moom nag da doon jubilé maanaam dafa kontaan ci condamné bu ñu condamné mooy boobu ñu condamné mooy ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko. femme boobooy nag la ñu daal di xamal ni ginnaaw ba mu defee nag li nga xam ne moom mooy ab accident loolee nag daal see doxee nag ñàkk li nga xam te ne nag moom mooy bakkanam loolee nag ndogalu yàlla la pire nag tey ñu koy ñaanal yàlla xaare ko àjjana. mais moom moomee nag nekkoon nag ki nga xam te ne mooy ku bëgg wàllu politique wala nag ku bëgg nag histoire politique ndaxte moom mais ginnaaw nag farawul woon ak ki nga xam te ne moom mooy Ousmane Sonko taxoon nag bu ñu doon condamné ki nga xam te ne moom mooy Ousmane Sonko. loolee nag nekkoon na lu xam te ni bokkoon na ci li ko gën a neex moom mooy di femme boobee mais nag inaaru la